parce que lu tax parce que maire yi amuñu yeneen revenu mais demal ci biir dëkk yi lépp loo gis ci coow ci biir dëkk yi suuf si la lépp loo gis te loolu administration yi ci lañ bokk préfet yi ci lañ bokk gouverneur yi ci lañ bokk lépp lañ def administration dañ ko teg pour mu sàmm pas pour mu yàq pour mu sàmm pas pour mu yàq da ngay gis léegi yoo xam ne ay homme d'affaires dugganteeg ay sous-préfet ay préfet ay gouverneur ñu saax-saaxe teg population yi pression récupérer seen i suuf ñun ñu du ñu amati kenn ku leen waxal te loolu rafetul te li ñuy jël nii di ko saax-saaxe di ko kii mbugal la rek lay nekk ci ñoom parce que du loo xam ne imaginel tey ku yeew ci littoral bi war doon sport de jaar ci géej gi mënatu fa jaar bu la rombi ak sa kër ak lu mu rafet dina la sip dina toog dina ne xoolal ma cim sàcc nañu suñu alal li ñuy tabax fii dara rafetu ci ndaxte seen xolu ñi ñooy tàng loolu dañ ko war a dàq mais xam nga li gën a ñaaw boole ci amul benn harmonie ci li ñuy tabax ci littoral bi ku nekk da nga tabax ni mu la neexee defuñu ko aménagé ñu ko pour mu rafet aménagé ñu ko pour nit ñi mën ko gis ñu ne lii vraiment ñu ñëpp a ko bokk dañ ko aménagé de telle sorte que kii dafa tabaxee gauche kii tabaxee droite kii tabaxee verte kii tabaxee vertical amul benn aménagement boo xam ne rafet na ci ni ñu ko defee ci anam bi ñu ko defee alors que mënoon nañ ko defar ba nga xam ne aménagé ko pour fépp foo jaar même bu fa amee ay construction dinañu am espace yi pour nga xam ne askan bi war fa mën a jaar et ça loolu tey responsabilité bi yëpp mu ngi dellu ci état bi mu ngi dellu ci président de la république bu nekkee moom décidé na tey nañ ko takkal ñoom Abdou Karim Fofana ministre ñu ngi may dégg ñoom ministre de l'environnement Abdou Karim Sall ñu ngi may dégg ministre de la géologie ñoo na ko ñu ngi may dégg waa DSCOS ñu ngi fay dégg mais nañu appliquer li président de la république wax ba pare li nga xam ne tey commencé gul jóg ñu toj ko li nga xam ne tey dañ ci waroon def dara ñu sursoir ko gis nañu waa Wakaam barke démb ñu ngi xeex seen biir di rayante seen biir aujourd'hui bu ñu amee taxe sur le littoral bu ñu récupérer mën nga récupérer au bas mot 10 milliards ci littoral bi mais tey l'autre danger qu'ils ont mis boo xam ne ñu ngi ko teg population mooy la santé tey boo jëloon virage ba Cap Manuel dafa mel ni benn aiguille montre air bi da doon génn di circuler di raxas mais circulation d'air boobu amatul bi hôtel de virage dafa commencé baare ngelaw gi nga commencé ngelaw gi di dem tout le littoral ñi tabax dañuy baare ngelaw gi moo tax Dakar day tàng ñaar feebar yi di yokk cancer bi gis nga mu ngi fi yokk tey ñu ngi am Covid-19 ñu ngi am ay problème cardiovasculaire mais c'est de leur responsabilité gis nga George Floyd nu ñu ko tegee tànk ci put ba mu dee noonu la ñu tegee ñi tabax ci littoral bi ñu tegee tànk ci put parce que ñu ñuy teree noy parce que ñoom ñoo baare air bi pour te seetlu gi mooy ay boroomi doole rek lañ ciy dégg mais Babacar li ma la wax man aw ma njëg li yow amoo njëg li keneen amul njëg li borom doole rek ak kenn koo xam ne dañ ko fa dimbali pour mu am ko ma ne la lu tax Djibril Diallo préfet war a génn pour défendre un Djibril Diallo te nga xam ne moom mu wóor na ko ne kii li muy def nekkul ci yoon li mu wax démb boo ko tegee ci loi nekkul ci yoon ay non dafa nekkul nii kii maire bi warul signé maire bi dafa signé dafa empiété wul ñëpp Sénégal ne xam nañ ne Djibril Diallo fi muy tabax du yoon ñëpp xam nañ ko mais léegi moom mu génn pour valider loo xam ne xam nañu qu'il est en pleine violation de la loi mais loolu ñu am doole rek ñoo fa nekk mais xoolal ñi fa nekk ñëpp ay président d'assemblée nag ay ancien président d'assemblée ñoo fa nekk ay ministre ñoo fa nekk surtout li gën a garaaw gis nga yu ministre yu bëri ak juge yu bëri ak magistrat yu bëri bu ñuy tabax bu ñu koy tabax ci en exercice lañ koy tabax mais gis nga bu ñu demee ba ñu nekk en retraite loolu kër yi ñu tabax ci à coup de milliards ça leur coûte extrêmement cher ba ñu mujjee koy génn di ko jaay ñen ñoo koy jënd étranger yi ñoo koy jënd wala ñeneen ñoo jënd ko def ko ay hôtel wala def ko leneen aménagé ko parce que dootuñu mënati am moyen ak ressources yi pour mën ko entretenir parce que loolu boo ko construire à 2 milliards tu dois au moins avoir un tiers de ça pour pouvoir l'entretenir et puis c'est devant la mer yaa xëy di mais nañu teelloo ci seen xel ñoom ñoo war a participer ci defar dëkk bi mais waruñu bokk ci li nga xam ne day yokku coow ci dëkk bi te ñu ngi ñaan président de la république mu daggal décret yi di déclasser domaine public maritime ñu jublu ci leneen bàyyi coowu littoral bi tey mu ngi nii Géejawaay magistrat yi seet nañ ko yàq suñu filao ndax seen i bëgg-bëgg ñoom am na yoo xam ne ba coow li commencé nañu taw di ko jaay ñeneen ay 18 millions ay 20 millions nga fay dégg mais c'est un scandale mënuñu nag ñi nga xam ne ñooñu war a jiilif nekk suñu administrateur wala jiite ñu ci diine wala nekk ñu di ñu dimbali pour askan bi mën a am jàmm
ñu war a mën a yàq dëkk bi buñ ko yàqee ba pare xaalis bi ñuy jël ñu koy tabax ci littoral bi wala ñu koy yàq ñooy jëlaat même xaalis bi dem Dubaï dem Cancun dem ci yeneen dëkk yi am plage yi yóbbu fa seen njaboot nee na wala waaw ñoom foofu dañu fay profiter parce que plage yu baax la ñu am ak plage yu set te yow yaa ngi participer li nga xam ne moo yàq ci sa plage yu dëkk. la plus belle corniche de l'Afrique de l'Ouest yow nga participer ci yàq ko ba pare nga jël avion ne da ngay dem Dubaï wala da ngay dem yeneen dëkk yi parce que yow mënoo tukki Babacar yow mënoo dem man mënoo dem keneen mënul dem Sénégalais yi ci bëri bu ñu demul Saly wala ñu de ñëw ci fii ci littoral bi amuñu fu ñu jëm. léegi administration bi responsable de administration dans tout ça surtout direction des domaines nga xam te ne ñoo yor suuf si war ko saytu ñoom lan mooy seen responsabilité ci li nga xam te ne xew na ni ñuy brader lii di suuf si. direction des impôts et domaines dañ ko war a tas génnee fa suuf foncier bi dañu war a génnee direction des domaines te direction des impôts et domaines dañ ko war a def juste direction générale des impôts ñu créer benn agence pour la gestion équitable du foncier. ñu war a mën a xool naka lañ ci génnee seen loxo nga xam ne yow dootoo ci dugg ñu ci parce que lan mooy am direction day am 1 hectare ku nekk ñu dagal la ci ku nekk jël ci sa wàll ci biir impôt bi ñu jox ci préfet ñu jox ci sous préfet ñu jox ci gouverneur ñu def ci liñ ciy def ba pare ñu soog mu am 500 yi ñu soog ko jox nit ñi wala ñu soog ko jaay ñu koy jaayante seen biir ñu koy jaayante ay nit ci biir dëkk bi moo tax foncier bi Sénégal dafa cher moo tax Sénégal cher. boo demee Côte d'Ivoire tu peux avoir une location à 500,000 pour un espace boo xam ne boo ñëwee Sénégal on te loue à 1,5 2 millions loolu yëpp c'est la faute de la direction des impôts et domaines foofu rek ngay gis benn directeur ñu teg ko tey suba mu maye 150 millions loolu war na jaaxal nit ñi bañ lay xam barki démb amoo dara ba nga yéegee ba 3 mois après ngay maye 150 millions mais nit ñi war nañu yeewu fii rek ngay gis benn agent impôts et domaines dugg tey suba mu dawal la benn Mercedes ML mais fan lay jaar foncier bi rek la mën a diin foncier bi rek lañ mën a tiit direction générale des impôts et domaines dañ ko war a tas génnee ko suuf def ko direction générale des impôts ñu toppatoo impôt kese ñu teg leen foofu agence pour la gestion équitable du foncier ñu teg ko fii ñu teg fa lenn loo xam ne agence boobu aussi est-ce que boo ko defee tamit du nekk même problème parce que problème bi est-ce que problème structure la mën nga indi agence boobu même problème am tamit yaakaar naa problème kenn système bi la ci boppam li ngay tëralee texte yi ça dépend li ngay outils yi nga fay teg ça dépend ni nga koy gérer ba nga xam ne tey bu ku fa teg waroo ko fa bàyyi sax 2 ans mu toog fa te li nga ko fay imposer dina xool ne lii jarul ma may laal suuf jarul ma may laal suuf parce que dina teg sama doon mais lépp nag Babacar ci suñuy jikko dong la li ñuy def yëpp jikko dong la. moom la Ndiogou bëggoon laaj sax jërëjëf Cheikh Oumar Sy ancien député. merci beaucoup ñu yendoog jàmm jërë ngeen jëf mbokk yi.